asalaamaaleykum mbokk yi dal leen ak jàmm ci chaîne bi di xibaari football ñu door ak xibaar yi équipe bële di FC Barcelone ñoom nag fay nañ clause Juan Garcia di gardien bu Espanyol de Barcelone gone googee nag 25 millions moo ko téye woon ci Espanyol Barcelone fay na ko jamono ji lenn rek moo ci des muy Barcelone officialisé mbir ma maanaam siiwal Barcelone googee nag ba léegi seen gone gii di Gerard Martín dafa am ab gaañu ma nga woon ca sélection bu Espagne U21 waaye ginnaaw ba mu amee gaañu ca loxo ba dafa bàyyi sélection ba dellu ca Barcelone talaata bii di ñëw nag lañ koy opéré ca loxo boobee waaye it Barcelone googee ba léegi seen gone gii di Iñaki Peña day jóge ci club boobee ginnaaw ba ñu xaatimee contrat Juan Garcia jamono ji Iñaki Peña day jóge ci club boobee ndax bu fa toogee du fa am place ñetti gardien nga fa Ter Stegen Chesney ak gone gii ñu mujj signer contrat muy Juan Garcia. Nico Williams nag jamono ji ñëpp a ngi koy bëgg Atlético Bilbao gam nekk la ñu bëgg moo di téye ko foofee Bayern Munich mi ngi ciy tànkam Real Madrid tamit doon na ko fi bëgg waaye jamono ji dafa mel ne Barcelone moo leen gën a jege ginnaaw ba ci Barcelone sonnee daaw wër ko ba sonn gone gi lànk ne day toog ci Atlético Madrid ren jii nag Barcelone dafa croisé woon les bras di xaar gone gi waaye nag gone gi nga xam ne moo di Nico Williams moo wax agent mu dem waxtaan ak waa Barcelone ndax club boobee ca la bëgg a dem agent ba nag tey jii amal na waxtaan ak Deco di directeur sportif bu Barcelone waxtaan wa nag la ca tukkee xamaguñu ko waaye li wér te wóor moo di gone gii di Nico Williams la mu bëgg moo di dem ca FC Barcelone. Ansu Fati léegi ay mbiram sotti mu dem ca Monaco googee def la mu bëgg mu di football te mënu koo am ca Barcelone jamono ji nag Monaco ak Barcelone ña nga ca waxtaan yu mujj ngir gone gi mën a déplacé wu dem ca championnat bu France waaye Ansu Fati moomee mën naa bokk ak Paul Pogba équipe ndax Paul Pogba kat Monaco bëgg na ko te door nañ waxtaan ngir gone gi mën a dem ca Monaco googee. Real de Madrid ñoom nag seen légende bi di Luka Modric tey di def na li nga xamante nii moo di entraînement bu mujj ca club boobee yenn ci supporters yi Real Madrid yi nag jiitu nañ ko ca Valdebebas di terrain entraînement bu Real Madrid sargal ko foofee moom Luka Modric waaye it ki nga xam ne moo di Trent Alexander-Arnold tey jii def na li nga xamante ni mooy entraînement bu njëkk ca club boobee di Real Madrid itam ba léegi officialisé nañ siiwal nañ ñëwu gone gii di Franco Mastantuono moom nag lenn rek la bëggoon muy dem ca Real Madrid waaye loolee mu bëggoon am na ko Real de Madrid def nañ ci moom 45 millions d'euros ngir jëli ko ca River Plate indi ko ca équipe boobee di Real Madrid. Edminson di doomu Corée du Sud nekkoon ca Tottenham ginnaaw ba mu fa jëlee la nga xam ne moo di Europa League day jóge ci club boobee di Tottenham jamono ji nag Fenerbahçe nekk ca Turquie dañoo bëgg doomu Corée bi te tegal nañ ko 12 millions comme salaire ngir mu dem ca club boobee. Fenerbahçe googee it dañoo bëgg gone gi di Walker te defal nañ offre waa Manchester City ngir mu jaay leen ko waaye nag xibaar bi génneewul offre boobee nu mu toll waaye ba léegi club boobee di Fenerbahçe dañoo bëgg Neymar te xamal nañ Neymar ne ko dañ laa bëgg a xaatimal contrat benn at ak xaaj Neymar nag bu d'accordé Santos du ko téye ndax dañoo xaatimoon ca contrat ba muy dem ca Santos nekkat bu ko club bu bëgg ca Europe nekkee Santos da koy bàyyi mu dem fa gratuitement. Bryan Mbeumo di doomu Cameroun Tottenham da ko bëgg moom it Manchester United dañ koo bëgg gone gi nag dafa am contrat ca Brentford ba atum 2026 Brentford nag mi ngi ciy laaj 70 millions d'euros gone gi nag Manchester United moo ko gënal waaye jamono ji Tottenham dugg na ca dàqe ba ngir mën a am doomu Cameroun bii di Bryan Mbeumo. Manchester United nekk ci defarwaat ginnaaw ba ñu signé ay joueurs yu bëri jamono ji la ñu bëgg moo di dolli ci ki nga xam ne moo di Igo Ekitike gone gi nag ma nga ca Francfort waaye 100 millions d'euros lay jar gone gi it nekk ca Paris Saint-Germain di Bradley Barcola du jóge ci club boobee club yu bëri bëggoon nañ ko ku ci mel ne Bayern Munich ma nga woon ca tànki booy ba waaye nag Paris li mu décidé mooy téye gone gi di Bradley Barcola. André Rabiot di doomu France nekk ci Olympique de Marseille club yu bëri nekk ca championnat bu Italie dañ kaa bëgg waaye moom nag jël na décision la mu décidé mooy toog ca club boobee di Olympique de Marseille. Darwin Núñez di doomu Uruguay nekk ca Liverpool day jóge ca club boobee Napoli nag bëgg na ko équipe yu ne ca Arabie Saoudite yi bëgg nañ ko waaye li wër te wóor moo di day jóge ca club boobee te Liverpool bu ci amee 60 millions d'euros du ko téye. Théo Hernandez nekk ca Milan Atlético Madrid da koo bëggoon doon nañ waxtaan ak Milan nag ba fay leen 20 millions d'euros waaye Milan dafa bañ na 25 millions d'euros moom lay jaaye gone gi Atlético nag teg na waxtaan yi ci suuf bàyyi na gone googee di Théo Hernandez. Victor Gyökeres nekk ca Sporting bu Lisbonne Sporting pare na ngir ku ko fay 60 millions jàpp 70 millions mu bàyyee la gone googee attaquant bu xarañ la nag bu mën a dugal lool moom Gyökeres. Olympique de Marseille ne ca France ñi ngi waxtaan ak waa Celta Vigo ngir mën a jënd gone gii di Oscar Mingueza Marseille nag parewul pour fay clause bi muy 20 millions d'euros li mu bëgg mooy waxtaan ak waa Celta Vigo ñu wàññil leen njëg gi ñu jënd gone gii di Oscar Mingueza. doomu Italie bii di Gennaro Gattuso mooy dem fële ci sélection bu Italie ngir wuutu fa Spalletti ma fa nekkoon ginnaaw nag ba Spalletti jugee ci équipe nationale bu Italie doomu Italie bii di Gennaro Gattuso mooy dem wéyal ci équipe boobee. xibaar yi buur na mbokk yi cant ngërëm ñeel na leen abonné leen bu dee dafa góoleen ko dig daje beneen yoon ci yeneen xibaar jaa ngeen jëf.